seen épisode bi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Xuma Thiaroye La Fraîche Nasrul Muminina garab ak gàncax boutique Delis Daaru Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay seex na seeni xol feex metteeki bànneex njariñ yu dul jeex di koor amoo kat di ñot dib siis ragal kat tu jéggi raay amoo fit di jaay ndaanaan ñëwal làqu géejawaay amul kat di ñot dib siis ragal sax du jéggi raay amul fit di jaay ndaanaan ñëwal làqu géejawaay balaa dellu Tuuba day fasaat fit wi bam dëgër wuti yëf yafaan ndaxle balaa yegg coow la saay mu dem seeti maam seex wi fi dem seeti bambaloo sawaay dëpp dem Caaroy fa lay jënde jumtukaay jëlal seex ci Caaroy gaar ndoxum fit la root siwaat dalal fii ci FKT roy ak piir du benn waay jëlal seex ci Caaroy gaar ndoxum fit la root siwaat dalal fii ci FKT roy ak piir du benn waay këruk high level gaa ngi ñi doon laajte yegg si ngeen la gën fépp lañ joor fii xamoon ngeen ko waawalaay belendeek chargeur bultu fa casque en gros ku koy jënd dikkal fii bu lay soob nga jël détail belendeek chargeur bultu fa casque ak yeneen ci en gros dikkal fii bu lay soob nga jël détail coupant batterie mbaa écran ñi lee gaaw ci xettalee qualité ko tànnoon dénku koy ruq cumbukaay yarak yew yiw laa biir rafet jikko jub sawar lewet doomu am xam-xam yéwén lool te yommu njaay ci maslaa la moomee Caaroy ak neex deret gu mat waaye ak farlu gëm liggéeye tax ñépp def ko waay ba Baay seexu yegg see indi ak xuuj gu toj fu ne ñu yeesal ko taf-taf moom la leen tudde gaynde njaay ba Baay seexu yegg see indi ak xuuj gu toj fu ne ñu yeesal ko taf-taf moom la leen tudde gaynde njaay këruk high level gaa ngi ñi doon laajte yegg si ngeen dalal fii ci FKT roy ak piir du benn waay dalal fii ci FKT roy ak piir du benn waay allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim seen épisode bi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Xuma Thiaroye La Fraîche Nasrul Muminina garab ak gàncax boutique Delis Daaru Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay seex